femme bi nag dafa gis waa ji di tuxu si ci kër gi mu ne ko bonjour daal di koy laaj daal di ko dégg naa ñu ne kër gi dañ koy jaay waa ji ne ko waaw kër gi dañ koy jaay ci semaine bii jàll. femme bi ne ko man maay Kandi man maa dëkk ci kër gi man maa moom oto bi tamit waa ji ne ko su oto bi moom rafet na trop. femme bi ne ko ci kër gi ngay liggéeyee ndax yow mécanicien nga daal di ne ko yéen mécanicien yi da ngeen mën seen liggéey ana borom kër gi est-ce que mën naa koo gis nañ dem nga présenté me borom kër gi. waa ji ne ko maa ngi jégalu de man maay borom kër gi maa ngi kontaan ci gis gu ma la gis. femme bi ne ko xam naa comprendre li ma la wax damaa déggul espagnol moo tax. femme bi nag gëmut li ko waa ji wax parce que quartier bi du n'importe qui moo fiy dëkk. femme bi ne ko man borom kër gi laay laajte. waa ji ne ko dégg naa bu baax li ngay wax man maay borom kër gi man maa fi tuxu si. femme bi ci la gis benn paa mu jénnee ci kër gi mu daal di koy woo ne kii may borom kër gi daal di koy nuyu. paa bi ne ko non non man moomuma kër gi de kii moom kër gi daal di ne ko man dama fay liggéey si rek dafa am lu ma fi doon def. paa bi ci la ko waxee bagage yi monté naa ko ba pare xam naa ne maa ngi ñëw dem. waa ji nag ci la jénnee xaalis daal di koy fay daal di ne ko merci beaucoup. femme bi nag ba tey amul lu ko neex parce que dafa jàpp ne quartier bi du n'importe qui moo fiy dëkk. femme bi ne ko quartier bi lenn rek lañ fiy bañ maanaam coow. bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi te ngeen commentaire te ngeen partager vidéo bi lu am solo la. doom ji nag ci la ñëwee daal na ko maman est-ce que gis nga suñu voisins yu bees yi. ndaw si na ko gis naa leen de wante wóoluwuma leen dañ may niroog ay dileer. booy bi ne ko tey yaakaaruma kenn nelaw fii parce que am na ñu mu invité ba teg seen scène musique. yaayam na ko yow lan ngay wax nii. dana tey kenn du fi nelaw pour lan. doom ji na ko man daal gis naa leen ñu teg seen scène musique. ndaw si na ko lii dama koy lijjanti ci nu mu gën a gaawee ñii baaxuñ ci quartier bi. ñoom nag ñu ngi teg seen scène musique di feetu. ndaw si nag ci la ñëw daal ni ko coo lan moo xew fii. coo nag ci la koy laaj ne ko ndax daa am lu la déranger fii. ndaw si na ko waaw lan moo tax nga indi fi sa gang bi. waa ji ne ko gang ñun duñ gang de ñii samay cousin lañ. ci la waxee gars yi nuyu leen sama dëkkandoo bu bees bi. lii nag mooy dundu américain dëgg boo ñëwee ci quartier bi te xamuñu la noonu ngay sonnee. femme bi ne ko nii rek ngeen di def ba ngeen nekkee ci koñ ba am fa problème da ngeen di tuxuwaat feneen wante koñ bi nekkul koñ boo xam ne kum neex rek da ngay dugg. waa ji ne ko lan moo xew au moins droit nekk ak sama famille. femme bi ne ko man daal yéen dama leen ñemewul dara. waa ji ne ko non non bul xalaat loolu gis nga ñii ay nit yu cool lañ ñoom ñëpp mën naa la wax lu ñuy liggéey gis nga ki ngay gis ni restauration la kii tamit mi ngi liggéey ci agriculture keneen ki ci des moom it ci bar lay liggéey. partie 1 bi nag fii laa koy yemale bu leen fàtte abonné ngeen seen vidéo bi ma indi leen partie 2 bi. sama gars yi partie 2 bi moo nekk nii femme bi ci leen di wax fay leen musique bi bala maa woo police. femme bi ne leen waa koñ bi dañoo bëgg a nelaw est-ce que dégg ngeen ma. waa ji ne ko waaw garaawul danañ ko fay. ci leen tëddee ba guddi ñu taalaat musique bi mu xaw a foor nag ba teree femme bi nelaw. ci la tëddee ba sonn mu dul nelaw mu daal di yeewu ne lii du yoon xaar mu wut ci pexe. ci la jëlee téléphone am daal di woo police pour ñu intervenir. yéen ñi seetaanagul partie 1 bi maa ngi leen wax ngeen seetaan ko ba mu jotee police nag dee leen di wax sama voisins yi dañu organiser benn fête te amuñ autorisation. police yi nag ci lañ ko wax ñoo ngi ñëw nii pour xam lan moo fa xew. bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi te ngeen commentaire ngeen partager vidéo bi. seen yi moom ñu ngi doon waxtaan ba bëgg a tàggatoo. ñoom nag nekkuñ ci fête dañoo toogoon rek di waxtaan. dañoo jékki-jékki rek gis auto police bi mu daal di egsi. ci lañ gis femme bi di ñëw ci lañ xam ne femme bi moo woo police. waa ji nag ci la jug daal di fay musique bi daal di wax police bi ndax daa am loo soxla ba dama dimbali la si. femme bi ne ko man maa leen woo parce que li ngeen di def nii tegu leen ko ci yoon. femme bi ne leen ñi dañoo yokk seen musique bi ba mu foor man maa ngi bëgg a nelaw te mënumaa nelaw. waa ji ne ko lan ngay wax nii yow fii da nga fay gis fet. police bi ci lay laaj waa ji ne ko ndax yaa moom kër gi. waa ji ci lay wax femme bi ni ko démb ba léegi maa ngi daw coow mais yaa ngi may wut. daal na leen xaaram indi leen samay këyit moo gën a leer. femme bi ci la wax police bi lu tax ngeen bàyyi ko mu dem. police bi ne ko fii gisuñu fi feet moo tax il faut ñu arranger ko. femme bi ci la wax police bi ne ko sama oto bi fu ma ko teg sax wóorul ba mu tourné nag gisul oto bi. la wax ne sàcc nañ sama oto bi te ñoom ñii ñoo ko sàcc parce que ñoom rek laa fi bàyyi woon. waa ji ne ko wax nañ la ba sonn ñun duñu ay sàcc. femme bi ne ko da ngay fen bu ngeen ko jëlul kan moo koy jël. waa ji nag ci la ñëwee indaale kayit yi daal na ko madame yow da ngaa commencé di bëri wax trop. daal di ne ko am na yenn yoo xam ne duñ la ko mayati nga ñu koy wax. ci la jëlee kayit yi daal di koy jox police yi pour ñu vérifier ko mais nag dañoo gis ne lépp jaar na yoon. waa ji ci la génnee beneen carte daal leen ci entreprise bu mag laay liggéeyee buy defar ay oto. kon nag soxlawuñ sa oto bii. femme bi ne ko léegi nag sama oto biñ sàcc lan nga may expliquer. waa ji ne ko defal nànk lii di ñëw nii dafa mel ne oto la xool ko bu baax. oto femme bi nag moo nekk nii nekk rek doom ji moo ko sàccoon doon am course yi mu ci doon dox. femme bi nag ci la gisee doom ji génnee ci oto bi di daw dugg ci kër gi mu ne ko taxawal. man sama gars yi mën nañ ne dëgg gi leer na maa leen di wax ngeen seetaan publicité bi ba mu jeex. masque en faïence bi nag mu ngi ci promo bu mag
ci décembre bi ñu nekk fii ba le 1er janvier kenn dootu ko jëndee 11 000 francs kese lañ la koy jaayee livraison bi gratuite la partout en Sénégal fii ba le 1er janvier ñi ngi nekk ci promo bu ko rombee nag prix bi day delluwaat normal kon nag mën nga cee profité yow mu ci bëgg wootal ci numéro téléphone boobu